ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ci xasida yi rek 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 bismillah yalmulu bila manay wala intihay bismillah yalmulu bila manay wala intihay حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاقتداء لو شكر بلا كفر وهو النصير منه فداء لا اغتراب بلا اغتراب لا خطاب مع اهتداء لك رداء لك سناء ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.